mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu fu ngeen mën di nekk di rafetlu seen ànd ak rajo Futur Média di la amal mbégte mu yaatu ànd ak yéen ci suñu émission xalaas mu di suñu journal fait divers fii ci rajo Futur Média di ci ànd ak Ndoye Bane inspecteur maa ngi leen nuyu. maa ngi lay ziar sama wàll maa ngi lay ziar di ziar Passepartout di ziar waa Sénégal ñëpp di leen ñaanal jàmm yàlla na jàmm sax ci réew mi jaay. amiin ñëpp yàlla na am jàmm kër yi yàlla am jàmm xol yi am jàmm xel yi am jàmm ñi bëggul jàmm sax yàlla na leen yàlla may jàmm. yàlla ngay borom jàmm yàlla na nga saara jàmm ci àdduna bépp mu laal képp koo xam ne da ngay sénégalais wala soo dëkk sax sénégalais Gambie yeeg waa Mauritanie yàlla mi yeeg borom jàmm yàlla na jàmm te sax nag ci xel yi surtout ak ci xol yi. jërëjëf Passepartout nuyu naa la. yaa maa ngi leen nuyu di la ziar di nuyu Ban di nuyu auditeurs yeeg internet yëpp di leen ziar bu baax di nuyu aussi waa Gambie boobu mu wax di ñaan yàlla dal gën fa am. parce que Sénégal ak Gambie moom dëgg yàlla. dara fa am xalifa. waaw dañ ñaan yàlla gën fa indi dal daal yàlla. nuyu partenaires yi ñuy gunge ci xalaas ñu ci mel ne établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère ñi nga xamante ne ñoo fi indi gàmmu vite fait gàmm bi ni ma koy waxee cuuraayu bant la buy dàq yoo di la bàyyil xet gu neex xet goo xamante ne ji mag da koy noy xale da koy noy te cuuraay bant bi fu mu tàkk yoo du fa xam ne am na pompe boo xamante ne ji moo mën ci mbóot mën ci weñ ak yoo ba tey ñu indi pâte dentifrice vite fait ànd ak brosse à dents mais également frotté vite fait ngir yaram buy metti defaraat seen ay muscles noddan ci seen yax mu am ci pommade am ci li nga xamante ne ji moo di tube établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère yi indi gàmmu vite fait ñu mën a jokkoo ak ñoom ngir information wala commande ci 77 555 11 11 77 696 34 67 77 441 06 38 Fanico saabu bi gën te mën noonu dañ ko tuddee seetal ba pare di la bàyyi xet bu neex moo xam fóot la wala sangu sakkan na am na bu mag am bu ndaw foo dem ci réew mi mën nga ko am muy boutique di marché di grande surface ba noppi anam yi ñu ko conservé moom saabu Fanico tax na ma koy digal ku nekk ndax dafa ànd ak hygiène bu mat sëkk baaraamuso noppal jigéen day produit 100% naturel lu ci mel ne ay muscade poivre nettetu lay laurier moutarde piment simple wala piment aromatisé ba ci gingeer sax baaraamuso jël na ko def ko ci ay sachet maanaam am poudre def ko ci ay sachet ngir noppal jigéen ñi bëgg bu ñuy toggati du ñu fi nekk di dëbb seeni loxo di metteeg wala ñu son tappal seen i dëkkandoo wala coono dëbb bi lañ leen teggil produit 100% naturel marché boo dem wala boutique boo dem mën nga fam produit baaraamuso revendeurs yi wala ñi nga xamante ne dañ ci bëgg ay information mën a woote ci 77 438 38 85 comptoir commercial de plomberie du Sénégal spécialiste ci wàllu sanitaire mën ci plomberie tuyauterie mais également matériel irrigation lépp loo soxla dañ lay jaay qualité bi wóor qualité bi gën qualité bi mën ba noppi garanti la ko ñi ngi nag rue Valmy angle Ngalandou Diouf wala rue Floris angle Grasland wala rue Tolbiac angle Faidherbe comptoir commercial de plomberie du Sénégal ñu mën leen a jot ci 33 821 14 80 wala 77 517 98 29 Safilac maa ngi leen koy wax boobu ba léegi di produit Agro Safi moo koy defar nga xam ne Agro Safi 10 ans d'expérience la ñu amee indi nag lii di Safilac muy dooleel xale yi ci wàllu énergie ak croissance première céréale locale instantanée pour enfants 100% naturel ñi ñu ko defaree rek war naa tax kenn ku nekk di ko jox doomam farine céréale mil blé maïs wala riz farine de ñebbe lait en poudre sucre poudre baobab huile de palme sel iodé carbonate de calcium arôme vanille acide folique ak fer nga xamante ne li ko tax a jóg bokk na ci dooleel consommation locale 33 824 05 76 77 520 29 73 wala www.agrosafi.com may leen ma jeexale rek ak TDSD mu di Touba Darou Salam distribution ñooñu andi li nga xamante ne ji moo di produit parfumerie Dolka ak parfum Saphir Dolka am ci ñaari couleur rose ak jaune 750 ml wala 250 ml parfum Saphir également nga xamante ne ji am na pour góor am pour jigéen 200 ml 50 ml gamme coffret fruité flore ak juróomi senteur produit boobee nga xamante ne ji moo di Dolka ak parfum Saphir Touba Darou Salam distribution andi ñu ko ku ci bëgg ay leeral fekk leen Sodida ci ginnaaw rajo Dunia wala nga leen woo leen ci 77 417 54 64 wala 77 549 03 20. Dolka moom bu ñëwaat. Dolka ñëwaat na Touba Darou Salam distribution ñoo ko indi. mooy dafa mel ne dafa ma fàtte ci partenariat de. mooy waaw mooy lalaale mooy xeet bu neex mooy lépp daal. jaay muy lalaale jaay. ah dégg ñu koy wax rek de. jeeg waaw su ñu defaree seen néegi balaal ko ba pare waaw Dolka la ñu jël pompe ko ci kawam soo yoree sa ventilo bu sedd wala sa clim bu sedd nga taal ko ba néeg bi sedd waaw maanaam boobu mooy li gars yi naan fa moom ñam joolo waaw Dolka mooy ñam joolo su waa ji añee pare bay sees nga tëral ko
pompe dool kaa bi ci ngeginaay nelaw lay def du dem soo bëggee téye sawaay ba ñu jigéen wax ni dama xam nga nag gis nga loolu dool kaa dama am mën a jaar wax na benn affaire xet bu neex ci biir nekk waaw mi ngi disparaître ci réew mi ndànk-ndànk xam nga lu tax gaa yi ci li ñuy yëngu déedéet mi ngi disparaître mi ngi dem waaw déedéet waaye ma yëggale waaye ñu ci néeg rek xet bu neex ak yéen la xam nga lu tax jigéen ñu bëri dañoo sinusite góor ñu bëri dañoo asam waaw kii moom jarul doog baan jarul doog baan jarul fa ñam dool seetlu nga loolu man jooto naa kon jigéen ñu bëri waaw dañoo sinusite xet bu neex du leen jaar fenn góor ñu bëri dañoo asma loo def ñu ne dindil waaw moo tax xet bu neex ci néeg mi ngi disparaître ndànk-ndànk en tout cas day ku bëgg a jàpp sawaay ba du rëcc ay bu ñu jëm dool kaa ndax man damaa dem dool kaa yi daal am na lu ci ne dinaa wax ñu indil ma ko waaye Touba Darou Salam distribution waaw comme ça ma jox ci kenn ku nekk comme léegi booy moom mi ngi cour des grands waaw baax na waaw moom boo ko joxee dool kaa xam naa ne waa mbedd bi lay xëy ndax toog kër ci oto bi la koy pop ak mbedd moom mu toog kër dool kaa moom ba mu téye ko ci mbedd dool kaa am na lu ci ne de day téye gaa yi de kan baax na waaw man fi ma nekk xanaa xam nga mooy safi nag waaw jaajëf waaw jaay fu ñu newoon dem suñ ñëwoon dem nag booy bi laa fa yebaloon waaye booy bi ñëwul de mooy famille bi fi ñëwoon bu fi ñëwoon waaw ñun dañoo déglu grande sœur bi muy wax seen benn sœur bu ñu bokkaat ndey ak baay boo xam ne dafa am rab bu ko dugg waaw mais problème bi mooy rab bi da koy reyloo nit voilà te ay mbokkam la koy reyloo ak moom loolu lañ wax même waaw même neen ci seen i wax ñu ni sax waa dëkk ba sax dañoo ragal ndaw si mais kenn ñi mu ta wax ci seen i wax mag ju jigéen ji nag moo doon wax démb saa yow yaale après mën na wutal numéro ki ñuy tuumaal nga wut numéro jox ma ko man la woo ko man la doo ko mais non démb da ngaa jigéen woon yaay ji waaw yaay ji moom la ñu indi tey mais booy bii laa jëkk woo ko mu bañ yow mi nga xam ne yaa tàmbali xalaas bi depuis ça fait léegi 15 ans ma jox la numéro bi ni la woo ko nga bañ abaa bañ ñoom dañ fee ñëw waaw dama passe partout lañ soxla ma jox leen numéro ba waaw man nag damaa yore njaboot bi sax xam nga man tamit buñ ma kii nag de da ngay doog a door li Ouzin Keita naan bàyyi leen ma dox lentement et sûrement rek voilà léegi nag yaay ji xam nga mag ju jigéen jee wax ñoom ñaar a bokk ndey ak baay yaay ji lii la wax dégg yaay booy yow yaay xale bu jigéen bi ñuy jiiñ ne rab la te ñu ne moom mooy faat gone ci dëkk bi yow da nga am doy waa lu wax lan la wax mu ne yaa ma lakkal yaa ma sunal lépp lu ñu ragal a wax boo ko déggee wax daganoo sax tabaxal néeg dëkkal la ci yóbbu la man ko xam nga lan moo dagan ci yow takk lafañal say tànk tëj sa gémmiñ nga loolu lafañ doon muuma na ko jóoral benn bërëb yow xanaa jigéen yaa ko jur est-ce que li ñuy wax nii ci moom gëm nga ko maa ko jur ëmb ko juróom-ñeenti weer benn bis may bëgg a dee mu dem ba sori na ma yaay ma ne am na ma billaay da nga xam ne doom ja nga juróom juróotoo ko kii du doom ja nga juróom comme lafañ nga ma yéene ak muuma bàyyee naa nag suñu borom dafa dem ak ñaari fan ñetti fan rek ma daanu sama tànk yi dafa sama bodi ki metti jàpp ci barab ma daal di dem hôpital ñu bindal ma ordonnance amu lu ma ko jëndee ma dem ci moo ma jox juróom-ñeenti junni ma dem génn daje benn borom taxi ni ma meer lii hôpital du ko faj yóbbu ma ci benn sëriñ côté kawoon ba ma demee sëriñ ba ma fajee ci suba sama dellu si mu ne ma sama ñaari xaj dee na dama seeti ku la faj yow li la topp lu rëy la ma waroon ko jox ñetti téeméer mu ne ma may naa la ko te juróomi junni la ma laajoon mu manqué ñetti téeméer mu ne ma may naa la ko demal wuti ku la faj mais xanaa yéen da ngeen mës a am ay xam wala ay tuur wala yooyu ñun amuñu ay xam amuñu ay tuur waaye sëriñ bi ma faj moom nee na ma jinne moo la ko def te ba ma ko seetaloo daf ma ne xale bi jinne moo ko fàttu may ñaan yàlla nag ku ma mun a dimbali ba boole maag bu dindi ko jinne yi comme mun a dindi rek mu bañ maa seetaan muy faat samay bakkan di faat sama bakkani sët sama doom bu góor keroog ba mu gàddoo yàpp na ko dinaa la góor bu nga bëgg a dee ndax yaay rey nit ñi da koo def rab boo xam ne day dem rek waaw ni yow la yem rab boo xam ne day dem rek fu ma dem ñu ne rab yu jigéen dañ ko koo def jeexal naa ak fit bi day toog ba yàgg rek naan ñii maanaam moom ku wax ak moom jëm ci mbirum boppam attaqué la voilà wax jàngoo ko te man nag damaa njëkkee njobootu jigéen mu jéegóor kookoy sama taaw yàlla suñu borom bii nga xam ne moom moo ko dénk ma jur ko ci faratu suuna Muhammad rek laa ko gis ak bépp jullit yàlla bu ma mun a dimbale rek boole maag sëriñ bu ko faj bu dindi lu nekk ci moom yal na la yàlla fay. fii ngay waxam man nii lan ngay yëg. xol bu tàng laa yëg
naqar laa yëg yéene wu ma lu dul la fañ ak muuma ba ma koy yóbbu muy wasi nit la commencé sacrifice bi te yóbbu ma ko si la commencé daf ma fàdd ma daanu damaa taxaw di xaar oto jàll man daal xawma lu ma fépp sama bopp toj sama tànk dama yàlla nag moo xam waaye nag rab yi nekk ci moom leer na nañu ndax bi dëj bi passé nee na gone yi ne ngeen ma baal àq ndax du ma nit ngeen baal ma àq ma ne ko yow mën nga ku dee nga ne baal ma àq yow xanaa li dëkk bi wax dëgg la mu ne ma sa làmmiñ rek laa te yow xam nga lu may def ci yow téye sa tànk yeeg sa làmmiñ lii neex na aw ma fenn fu ma ko jooytoo nag lu ci rajo bi ak julli ci yàlla buñ ma seetaan nag sama njaboot gi dee rek may dee man de bala may dee dinaa wax nee naa ko nañ dem ma yóbbu la ci mu ne ma man lu ma yokki rab laa bëgg faalewu ma ko te buñ jàkkaarloo woon nga xam ne faalewu ma ko samay rabu ëpp rab képp ku ma ci dimbale yal na la yàlla fay kooku mooy yaay ji waaw yaay ji moo wax doom ji moo wax démb waaw yaayam ñëw confirmé waaye bi ma la joxee numéro ni la wool ki nga xam ne moom la ñuy nee na ñoom waa dëkk ba ñëpp dañ ko ragal ba ñoom it dañ ko ragal waaw jéem nañu yow jokkoo ak moom ci jëmi boppam moom ci boppam li wolof naan moom day indi ji moom day indi ji lu mu wax dëgg léegi ñoom sa yaay nee na da nga koo tëb yow yaa ne ko doom ji nga juróon léegi ak doom ji ju benn ñoom nee nañ dafa am ay waa dëkk ba ja boppam ñoom ñoo njëkk a commencé wax ji après ñoom ñu gisaane ni seen doom yi dañoo commencé dem ba pare yow nga ñëw naan leen yaa ngi naan leen baal leen ma ak xaw ma la nag la waaw. man la sama doom jëkkër dee ba ma nekkee xale bu ndaw timatu alxames ba àjjuma sama doom dee ñaareel ba moom doomam bi nga xamante ne ni moom lay wax ne pare kooka borom la ko jiñoon ba man na ma yàlla jékkal sax yaa ngi dégg boobu yore bu ma rawaan li leen laa lay waxal jëwriñ ñi bàyyi naa leen ak yàlla suñ maa woo fenn sama dama lay leeral la sama mag bu jigéen boobu mu may wax a wax noonu gëmuñ lu dul alal boo yoroon tey ay fukki at amoo doom te li ma wax dama nga dugg si dëkk bi wala tund yëpp amoo doom yaa ngi dégg daw fu ne te nga war la ba nga am doom yaa ngi dégg nga am sa yéene ne damay tabaxal yow loolu dama naan la ñàkk ko xam ne dama naan la dama tabaxal sama waaw yow ab sa nit da ngay ab sa nit buy ñaan da ngay seet wala da nga ñaan waaw yow rawaan yi mooy wax rawaan wu doon yow da nga amee rawaan ni lu tuut kay yoo xamante ne damaa jaayante moom nee naa ma juróom-ñetti at àddina yëpp di ma arang yow yaa doxoon juróom-ñetti at juróom-ñetti at ñoom ñooñu kenn faalewu ma samay mbokk jëm ñëw buñ leen wooyee ñu bañ yow léegi ne rawaan yooyu noonu rawaan lu mu doon lan mooy rawaan mooy ay jinne da ngaa yore jinne wala te man sëñ bi yoru noonu jinne gisul jinne bu ñu sax wala xam nga lu ñu gis rawaan bi maanaam lu may wan yaa ngi dégg lu may wan lañ fi gis lu may wan maanaam daal gis nga bu ma njëkkee yëngu man damaa daanu laa def maanaam comme nga jinne di lii ma xaw ma bi yéemoo ñoom nit ñi may expliqué wax dëgg yàlla loolu mënu ma ko leer mais est-ce que lu rawaan yooyu tax nit ñi ragal la ko nit ñi ñoo ma ragal ñoom samay mbokk kese benn mbokk jàmbur waxu tee sax ñoom nag li ñu def xam nga li ma la bëgg a xamal mooy ñoom barke yonent bi barke Cheikh Tibata bi ma yaakaar ñoom xaalis la ñuy gëm ñooñu loolu ñuy dégg ne si télé bi dañuy wut xaalis dañuy wut ñaan dañuy wut xaalis dañuy wut naan barke yonent bi yàgg nañ koy wax mais nag ñoom ñëw nañ fi mais ñaanuñu xaalis de ñoom léegi ñoo xam naa dégg naa leen jëw bi de buñ gisee man loo xamante ni man kuy rey nit laa nañ ma jox preuve bu wane ne man dama rey nit jëwri yàlla na ma yàlla àtteeg ñoom muy tëkku bi de waaw mais waaw mais nag li nga àndal day fàddaate dafa bari doole nu mu demee noonu lu ñuy fàdd kan lañ ci mos a fàdd moom mosuñ fee géej nañ fi mais moom nee na moom daga ni ko li ma la yéene mooy nga la fañ muuma xaw ma la nan ndax da ngaa fañ wax yéen ñi koy déglu sax ay nit ngeen yéen ñii di ko gëm yéen ñii di ngeen gëm ne dina taxaw ndeyam di ko fukk non ñun gëmuñu kenn daf ñoo wax rek ñuy jottiluwaat ñaanal leen yéen ñëpp yaay dama bàyyi ba nekk ci xew mu woo ma ne ma ne ñëw léegi ma foog ne leneen la may ma ne waaye maa jàmm daanaka bi ne ma jàmm de moo fi yam ñii dee moom na ngeen la ñu si musal moom xale bi kii xaleem gaañu liñ doon wër mooy ku leen jàppale faj la ndax da nga am rawaan boo xam ne dafa doole man xam nga yow man li may wër mooy sëriñ boo xamante ne nii wut na maa dimbale te yàlla tax bu nekkee man maa rey xale bi mu rey man bu fekkee reyuma xale bi mu dimbale ma ngir yàlla yonent bi wax samay waajur ñu am ma ko ne am dama lay lañ toog ak ay mbokkam di fo ma ne man kay ko loolu dindi sa rawaan yi laa dul fekk Sénégal ngi seetaan nii ma ne ko man lu ma doole rawaan lay wut lii de mooy wax ji jiw loolu nag nit mën na ko waxal ak magam sax kon yow da ngaa bëgg sa rawaan yi yokk non loolu ay wax la rek da ngeen ay waxtaan la woon ci seen biir quoi am fu ma demul du sa cri pour faj sama rab yi amul fu ma demul pour faju man yow da ngaa dofoon carrément ay waxal xam nañ ñi boo ba tegi dina ñëw ñu leen loolu dof loo woon rawaan yi jawrin xabaru ma doon di seeti pettaaw man du gis na man ragal ma jinne xabaru ma raakan ragal ma jinne yow maasi la
kon mais daal sa rawaani du fàddaate daal. sama rawaan li may defal si àddina mooy ku indi jàpp am ci bu seytaane jàpp dina ñaan si yàlla mu dindi ko maanaam ay cet ak ay làmmiñ yooyu yëpp dañ koy dindi si kattanu yàlla. tey doy na waaw ñu weesu la ko parce que xam nga man baat yu mel nii même problème di ci wax ndax mbir moom bu ration bu irrationnel maanaam day doon loo xamante ne ji ka koy dund wala ki ko dund wala ñu koy dund rek ñoo la ci mën a wax nit dina ñëw ne damaa am faru rab wala geeru rab il faut que yow sa jëmmi bopp yow mi koy dund yaa xam ñim lay def mais mënoo ko nettali ba mu gëm la dafay am yu mel nii ñi taxaw ni seen mbokk bi rab da koo dugg ba muy rey seen doom yi xëy na joggi nañu fu dëgër moom mii taxaw weddi ba tëdd ca naajoo ne musuta rey kenn xëy na taxaw na fu dëgër léegi nag problème mooy nag léegi loolu moom noo koy jàngat su fekkee daal mënuñoo nekk na ku nekk toog fa nga toog jàpp sa jàmm mais ñoom loolu lañ def ñoom ak kii dëkkuñu waaw dëkkuñu mais dañoo ñoo bokk dëkk bu dëkk wala dañuy demalante léegi non sëriñ bi moom mi ngi mbuur waaw sëriñ bi mi ngi mbuur mais xam nga Ndiaye dem da nga wax dégg nga wax ba am solo ci affaire bi mooy ni même ndaw si bu doon wax bu ñëwoon di wax si nit rawaan lu ko bëgg la koy wax loolu te ñun ñu yàgg di interview ak rapide yi am na xam boo ko déggee da ngay xam da ngay rabay wax gis nga ndaw si di wax na ñaari mbir yoo xam ne xaw ma na bàyyi ngeen ko xel non seulement dafa defoon ba pare am na benn moment mu daanu nee na moom su may daanu li may def dañu koy nettal du ma ko xam waaw wax na ko li problème bi nag mooy kii kan moo koy jël ba fekk est-ce que dafa feebar man ndox gi sax weddi wu ma ko de waaye gëwuma ko parce que nit bu dofee ba wér ak ndofam dañ ko koy nettal mais mënu koo xam doy na waar non pas dof sax mais rawaan na dañ ciy dugg yaay dana dof naa juróom-ñetti at waaw dof gi nag est-ce que du ci biir yoon ñetti yooyu ci doon def ñu doon def daal nee na rëyul mu kenn xamoon ne dafa dof mu jàpp ne ni rëyul kenn est-ce que rawaan wax ko jàpp ne ni daal rëyul kenn ay c'est grave ñu doxal léegi maire boobu noonu Pape Sow ki mu ne dafay ki mu ne daf koo bëgg koo dimbale mu faj waaw kii dara jotu daal du ko def voilà Pape Sow daal Libéria la tàggoon ay mbokk boobu lañ ko gëj a dégg yàgg na trop ëpp na fukki at waa kër ga léegi ñu départ na dégg 2003 la fi jóge dem Côte d'Ivoire fekk fa sama benn nijaay bu ñuy wax Amadou donc bi mu ko fa fekkee ñu dund 2 ans kooku làqu bi ñu dundee 2 ans kooku làqu en 2003 2008 mu dem Libéria mu nekk fa ñuy déggante moom ak Libéria di déggante moom ba 2019 ci la ma tàggu ne mu ngi dem États-Unis mu ne ma waxal ma ko sama yaay ne ko dinaa dem États-Unis bu ma demee États-Unis insha allah ci lay gën a baaxee ma ne ko macha allah amul benn problème vraiment mais dafa jékki-jékki rek loolu yëpp arrêté déggatuñ ko numéro yi ma ko duñ ko doon woowee duñ ko jot benn numéro ngay jot te boo jotee kii ay anglais xaw ma anglais lay wax xaw ma doo je sais pas doo comprendre doo xam lan lay wax. août 2016 si la woo sama yaay mu ne sama yaay am naa xaalis bu bari dinaa ñëw mais daa am lu ma téye dinaa ñëw waxul dara sama yaay. mu commencé yónnee sama yaay xaalis si sama loxo frère bi la doon jaar. góor gi sama frère bi ñu naan góor gi si loxoom la doon jaar léegi mu ne nañ ko takkal jabar mu yónnee sama frère bi xaalis somme 500,000 mu ne ko dama bëgg ngeen utal ma jabar fekk avant boobu yónnee na sama yaay 400,000 mu ne ko damaa bëgg nga jënd xar ak yére bu bleu sax la sama yaay jënd ba léegi yére bi sama yaay mu ngi ko garder nangu ko sol parce que heure bu ko xoolee day jooy léegi ñu jékki-jékki rek déggaatuñ ko fekk avant boobu dañu ne moom dafa am problème parce que kii nu mu tuddati adjoint patron am la joti lool mu dóor ko kenn déggatu ko boobu ba léegi numéro yi ñu ko doon wooy yëpp numéro boo ko si woo du dem léegi nag par la suite mère bi commencé daanu feebar affaire yi commencé ko yëngal léegi jabar bi ñu ko takkaloon kooku ñëw na ba ñaan baat ñëw jox ko baatam moom tamit léegi mère bi daan feebar ñu dem benn hôpital bu nekk fii nii danañu seen yaay ji xalaat moo ko jàpp léegi bi ñu toogee ñun ñëpp avec la famille ñu wax ak mère bi nee na moom doom ji moo ko jàpp instant bi mu ngi bàyyi ñeenti doom la fi bàyyi bi muy dem benn doom bi mooy taawu góor bi mu ngi am 26 ans kooku am na daawaati jéeg jabar ba am na doom am na ñaari doom sax. man la yaaye xale yi yaaye Pape Sow mi dem damaa bëgg nga jàppale ma ci ngir yàlla ak yónnent bi yooyu baan sonn naa sama doom ji dem na wéruma guddi duma lekk duma naan bu ma tëddee duma nelaw jooy naa guddi jooy bëccëg ba feebar naa dara waral ko lu dul sama doom ji
xaw ma ndax mi ngi dund xaw ma ndax mi ngi dee yaakaaruma ci kenn ginnaaw yàlla ak yonente bi ndax day gis toujours yéen lay déglu loolu moo tax ma sawar Ndoye Bane du ma nelaw guddi du ma lekk du ma naan maa ngi tudd fu ma toll maa ngi nii di soog a jóg clinique ba soog a jóge clinique ba feebar moo ko waral ëllëmate yàlla tax yaakaar naa yàlla ak yonente bi yaakaar naa ci sama doom ji sonn naa ki ak nangam mu ngi ci àll bi xaw ma ci lu mu ne ci sama doom bi ndax moo ma dellu sama yaakaar yépp ci moom la ndax daan mooy sama taaw man sonn naa jàppale ma te yàlla tax yaakaaruma ci kenn nag ginnaaw yàlla ak yonente bi ku dul yéen ci ba mu jot yéen laay déglu fu ma sa jaaxle ñëw ci yéen soxlaam faju yaakaar boobu laa am na. mu ngi noonu Pape Sow la ku ci am ay xibaar rek woo ñu ci 77 150 17 17.